alhamdulilah man nga ñëw moom ngir beneen mentalité boo génn di nga génn ak beneen mentalité loolu moom gars yi assuré nañ ko ba pare coach Chérif mi ngi nii di ma déglu mi ngi nii ci live bi coach Chérif Tidiane Aidara mi ngi ngeen gis nii mi ngi ci 5 livres yoo xam ne bind na ko actuellement nii. yeneen daanaan yoo xamante ni ñu ngi des experts en e-commerce des experts en marketing digital dafa teew pour partager seen expérience ak ndaw ñi. xam nga tey ñu bari ñu ngi le 28 décembre date yi bari na ñu ngi ci ay caaxaan kenn ku nekk am nga préféré mais man li may wax souvent kenn ku ci nekk am nga choix soit nga dem ci Momo Dieng Arena wala nga dem ci Momo Dieng Arena final dafa sa xaalis fecc fa bay bëgg a dee xam nga doo fa am benn compétence dara soit nga dem ci nga choisir dem ci Plaza fekk fa daanaan yi nga xamante ni ñoo nar a partager seen expérience ak ndaw ñi fexe fa jëlee xam-xam waaw 2 choix yooyu nag doomu aadama mooy tànn waaw 2 choix yooyu moom kenn gars yi ñooy tànn kenn ku nekk boo toogee sa conscience tranquille xoolal li nga xam ne jàpp nga ni moom moo daal sa xel rek nga def waaw incha allah rabbi donc mu ngi noonu waa Aliou na nga lay siyaare ñu ngi lay delloo siyaare ak jàmm waaw macha allah effectivement. Mais sur l'international. Inch'Allah. Inch'Allah. Waaw loolu de leer na ma. waaw gars yi moom pare nañ waaw gars yi moom pare nañ ko ak voilà effectivement. Amin ya Rabbi. Sur l'international mon ami mon frère maa ngi lay nuyu sa waa ji. sëñ Fallou salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu bu baax. avec Chérif Aliou le 28 de moom ku ko tardé ñun moom pare nañ de incha allah. te li ma wax de incha allah dañ fa joxe secret yoon comme sëñ Fallou li mu wax bëgg nañ ko fa jógee en 1 mois 2 mois nga woo ñu ne coach Chérif coach Fallou grâce à vous grâce à la conférence bi sama vie changé na. waaw te incha allah ñun on est focus à fond à 1000% pour donner tout ce qu'on a parce que xam li may wax souvent li am solo moom mooy koo xam ne dafa lire lu bëri boole ko ak expérience am ñëw defal la synthèse jox la ko ne la prêt à l'emploi utiliser te nag ñu fa dara tas ñëpp ay man mi par exemple man li ma lire si ay livres de développement personnel xaw mu ñaata la je suis à moins 5 livres bind naa 5 livres déjà yoo xam ne ça parle de développement ak spiritualité parce que ñun suñu objectif nekkul ni développement personnel comme le font les Américains wala kii mais boole ko avec spiritualité moo tax ndongo daara yi ñëpp si lañ bokk parce que spiritualité bi la ñuy boole développement personnel pour mu doon loo xam ne da lay jëriñ fii jëriñ la ëllëg donc dinañ joxe les clés yoo xam ne vraiment qui nous ont permis
ñoo xam ne dañ ko appliqué gis si résultat xam li may wax souvent clé moom balaa moo ne nga utiliser ko gis si résultat ñëw nag partagé ko te nag c'est ce qu'on va faire incha allah partager les secrets qui nous permettent de réaliser notre vie te incha allah man de xam naa ne moom. naa leen wax dara de Chérif nii ngeen di gis ñu wax nii bi dina neex de. boo leen xamal loo xam. dina neex de. maanaam gars yi na ci live bi ma wax leen Chérif mii di wax nii rek moom kese mën na animer conférence c'est-à-dire que moom kese mën na leen apporter de la valeur ngir jàng. léegi laa leen di wax nii. non la kii. non le 28 dañuy kii. ñëwal rek incha allah bés ba ñëwal nga daale say nit incha allah en tout cas bu ne serez pas déçus moom loolu moom xam nañ ko moom incha allah bu ne serez pas déçus te li may souvent ñun suñu objectif c'est donner plus que les gens attendent même te incha allah on le fera. waaw nit ñi di xaar 10 ñu ñëw jox leen 100 incha allah. jaajëf. mi dox waaw. xaar ñu ngi lay nuyu. waaw Chérif. gars yi. dina kii incha allah en tout cas. te li ma wax xam nga loo xam ne par exemple ay plusieurs borom xam ñoom ñoo daje en fait bon xam li may wax souvent borom xam-xam ñu ne kii borom xam-xam la neex mais koo xam ne dafa def ay preuves changer des centaines de vies des milliers de vies de gens à travers ces paroles nga ñëw occasion tase ak moom benn 2 heures temps 4 heures temps loolu chance bi ku ko raté ku ko raté pour man raté nga lu rëy a rëy une seule idée peut changer la vie d'une personne waxuma laa nag tu vas recevoir là-bas plus de santé ba pare notre objectif ce sera d'aider les gens à avoir ay outils yoo xam ne dañ mën a design xool toog yoo xam en fait da ngay designer sa life toog design ko carrément waaw gis nga designer ni ñuy toog di design seeni affiche ak yooyu yow nga toog design sa life waaw parce que objectif bi loolu la avoir des outils yoo xam di nga mën a toog design sa life xamale fi nga ko bëgg jëmale direction bi nga ko bëgg jëmale après nag nga tegu si yoon bi nag waaw incha allah te incha allah dina neex moom loolu moom. waaw ku fa képp ku fa. man la 28 moom ki ñu yërëm daaw Chérif. waaw mooy ki nga xam ne dara faa teew. exactement jeex na tàkk. problème. waaw jeex na tàkk parce que nit li may wax leader moom nit de façon générale faut pas rater des opportunités te am na yenn opportunités yi soo ko ratee di nga toogaat 1 an wala sax combien d'années pour nga mën ko déjà li nga raté mënoo ko rattraper parce que c'est le temps perdu déjà mais yaa li may wax souvent yàlla soo xam par exemple xam nga di progresser pas à pas dafa am quoi progression pas à pas mais dafa am li ñuy wax un saut quantique mooy par exemple jékki-jékki mooy nga jógee si 1 dem ci 10 sur le champ am na yenn rencontre loolu noonu da lay defal le saut quantique. muy booster au fait. waaw da lay booster nga def benn saut boo xam ne yow xalaatoo ko moo ngi mel dañ la téye rek sànni la te nag c'est ça l'objectif de ces genres de rencontres permettre aux gens de faire des sauts quantiques yoo xam ne ça leur fait gagner des années. tout ça leur fait des gains. résultat bi fa nar a am parce que. exactement. les chefs d'entreprise sont là-bas exactement. voilà des personnes très puissantes. exactement ñoo xam ne xam nañ affaire yi ñëw joxe seen clé xam loolu laa ko comme dafa pratiquer ñëw jox la moom dafa la sentir lépp ne la am consommer loolu noonu inchallah waaw en tout cas on sera là-bas inchallah avec beaucoup de leaders avec beaucoup de chefs d'entreprise inchallah et beaucoup de borom xam-xam sur tous les plans inchallah
Machallah Chérif, c'est un plaisir de t'écouter. Inch'Allah rabbi gars yi nga xam ne bu ngeen découvrir waa ji. maa ngi sama livre kii bi quoi sama livre Alchimiste des cœurs. parce que def naa. maa ngi sama livre Alchimiste des cœurs. maa ngi sama livre Alchimiste des cœurs bi naan que nit dafa am ce qu'on appelle un procédé dama ko def sous forme de acronyme quoi. mooy P bi moom mooy purification quoi mooy purifier ses intentions. R bi moom mooy relation moom mooy s'entourer des personnes de grands leaders moom mooy genre rencontre yi énergie rencontre de très grands leaders énergie bi mu lay jox dara moom ko moom mooy relation. O bi mooy orientation nga mën a définir benn orientation bu claire dans ta vie te rencontre ça t'aide à avoir une orientation claire de ta vie parce que xam nga direction moom mooy yóbbu nit duñ ñëpp par exemple su nekkee yow da nga jël direction boo xam ne c'est pas bon fi mu lay yóbbu du baax yow selon direction bi ngay jël on peut prévoir déjà yow fa ngay atterrir donc rencontre ça va permettre aux gens d'avoir des directions claires de ce qu'ils vivent. C'est au procédé concentration xam nga léegi on est dans un monde de distraction comment avoir les outils pour se concentrer pour canaliser son énergie pour réussir parce que nit si tu arrives à canaliser tes énergies rek sur une chose tu vas réussir procédé E bi endurance mooy patience loolu dañ si ñëw D bi discipline E bi nag surtout mooy extra moom mooy pouvoir aller au-delà de ce qu'on attend de toi à chaque fois te incha allah dinañ ñëw si détail ay clé incha allah jaajëf maa ngi suuf damay nuyu ICAD ñu annoncé ko gars yi waaw. incha allah damay ñëw ICAD incha allah dinañ fi nekk incha allah donc c'est sëñ Mansour. waaw sëñ Fallou. mais très cher. mais kontaan nañ sa jëmm de. mais maa la gën a kontaan de vrai. yow moom franchement. depuis longtemps. depuis longtemps. puisque duñu nit moom doo wax loo xam ne wóor la wala xamoo ko man je connais pas mal le temps mais voilà gis naa ni tu as la volonté te bëgg nga jàppale ñu bëri. et puis on est des jeunes on est des entrepreneuriat ñun ñëpp dañoo nekk ci domaine boobu noonu. te man moom franchement depuis ma commencé adhéré ci wàllum coaching moom. dama si gis résultat boobu moo ma tax sax ba ma ubbi sama entreprise boobu. macha allah te ñu bëri foogewuñu ma woon sax que Mansour nekk na si niveau bii nii tu comprends. loolu nag c'est quelque chose à saluer. te nag genre man moom si benn genre contexte yi ñetti contexte yi laay wax quoi. genre conférencier nit ki bu fa ñëw pour wut genre yenn yoo xam ne ay avantages yoo xam ne yooyu day ñëw rek du positif yaa xam di ko en fait jeune doo yaa xam. parce que foofu mën nga fa am relation mën nga fa am lu ne ci genre affaire de rencontre yi c'est important. conférencier yi ñoom sax dañ leen di coacher waxuma la ak yow mu fa ñëw pour ñu coacher la. wallaay te ñu bëri xamuñu loolu. te Sénégal dañoo tabax benn habitude ne non développement personnel kenn ko jàngal kenn loolu c'est faux man ku ma wax ma naan la c'est faux laa lay wax parce que nit matul te mottali da lay dimbali rek nga gën a xam fooy teg sa tànk ak say projet aussi fan nga ko mën a yóbbu. man loolu moo gën a tax sax ma gën la naw parce que yow taalibe nga. waaw bàyyi fa la moom. nga wane woo rëy wala yooyu noonu parce que àdduna du nekkul da ngay ñëw rek pour voilà pour wane que yow nit bii laa di forcer soo forcer woon kenn du wax ak yow kenn du dugg sax sa live bi naan da lay dégg wala naan day ñëw sa programme bi te nit ñi tamit si leen laa la ne ñeeku mooy affaire bu ñu xool si prix ay 10 000 francs du 10 000 ak 5 000 la. waaw bu ñu ko xoolee ni que da ngay yàq xaalis ndax 10 000 francs yaa ngi koy génnee sa ay connexion di xool loo xam si unité comme xam ne loo xam ni amul la benn avantage alors que lii boo fa ñëwee même boo amee 10% sax sa savoir vivre sax di nga ko fa gagné. man nag en tant que PDG bu ndaw laay wax sax. yow ndaanaan nga yow. dafa am loo xamante ni gëm-gëm moo koy def. waaw la dëgg la de. waaw te nit ki boo gëmul sa bopp mënoo am volonté ci li ngay def. effectivement.
donc loolu lu amoon solo la c'est-à-dire que tey démarré nga sa benn entreprise bu ndaw yaa ngi góorgóorlu dëgg nga ni voilà mën na léegi nag boo lépp lu bépp business boo mën a dugg loo démarré tey yow fixé un objectif rek xam nga d'ici 2026 fi laa bëgg a yegg nga dox nag jëm ci loolu te conscient ci processus bi yow ba déwén incha allah rabbi nga tëj si jiw bu gën a mag. waaw loolu dëgg la loolu moom bokk na sama li ko am lenn kese leen ko may. ëppale wuñ la dara ay bët lañ yor dañuy dégg ay nopp bakkan lañ yor voilà dañuy li ngay def rek la ñuy def. tant que doomu aadama li nga am ay bët du nooy du gis ah lu ko jomm amul. waaw lu ko jomm amul ci kaw suuf bépp nit bi accomplir dara ak ku mën a doon boo jàkkaarloo ak moom. gëmal ne yow lépp lu doomu aadama yi ñi am ci kaw suuf yow war nga ko mën a dépasser parce que nit kese la nañ dene yow. il faut ñu intégrer seen bopp c'est-à-dire ci idéologie boobu. nit koo gis nga xam ne kii lépp lu mu mën a accomplir ci kaw suuf bu ko teg seen niveau yi xamal ne kii nit kese la. en fait kii li mu réussir accomplir ko nit kese la en fait. ah effectivement loolu la de. leneen nit kese la. ah loolu la de ñun moom da ngaa war a am sa benn dimension boobu quoi gëm sa benn gëm-gëm. foofu la ñu wutee ci xel rek. waaw ci xel la rek. affaire bi ci bopp la nag quoi. yéen la suñu ay grand affaire moom kon ma ko waxee rek yow yéenay jàpp si combat bi rek xam ne Stylo Vision seen Stylo Vision la. waaw mu ngi noonu Mansour borom loolu moom loolu dañ ciy wax sax loolu moom dañ ciy wax bu ko defee. loolu waaw bu baax a baax. mais kontaan naa trop ah donc kontaan naa si invitation bi voilà de toute façon on se donne rendez-vous rek ci événement bi incha allah. ñu jàpp si ñu xam ne sunu moromu jeune moo ko organisé ak ay collaborateur am donc nag na si ñëpp jàpp passé information bi passé pub bi te buñ ci xool dara wa incha allah yow moom kenn du yow kontaan naa bu baax a baax sëñ Fall. incha allah. respect yéen ñëpp. bon suñ Mansour maanaam loolu nga wax noonu sànq. bu ci ñëw damay yëngu ci daara ci lay yëngu. mën naa ne maa ngi sama ñaareelu internat benn bu góor ak yu jigéen. macha allah sama daari jigéen ba ma koy ubbi mooy internat bi. ba ma koy ubbi de yàlla xam na ni ñaari personne ñoo fa nekkoon. macha allah ndeysaan. ñaar nag may dem ak ñaar ñooñu far kenn ki parent am daal di yëg ni daara ji amut ay nit mu ñoo jël si kenn ki yóbbu. ndax wéetaay boobu ma dese kenn. ci daara joo xam ne location maa ngi doon fay 70 la 618 03 23 70 618 03 23 pour réserver ça. ci daara joo xamante ne location maa ngi doon fay 200,000 mais gëmoon ni affaire yi dina ñëw moo warloon maanaam delluwuma ci ginnaaw benn yoon investir naa ci sama xaalis bàyyi noonu mu dem mais nag delluwuma ci benn yoon nag. alhamdulilah fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla daara ji moom màgg na trop ba sax ñun daanaka année scolaire bi bu ñu commencé dañuy teel a baare. waaw mu ngi noonu moo tax affaire yi moom. des fois day laaj patience tuuti. dëgg la de. voilà. affaire yi moom bul bàyyi affaire yi moom gën ko digitaliser rek. parce que nit moom boo nekkee si wàllum lu baax moom. bul xaar ñu naan la defal lii sa digital gën ko respecté. gën a respecté sa communication gars yi xam ne yow lu ngay def lu baax la. parce que nit ñi bu ñu xamee sa jaar-jaar tam si la ñu gën a am envie indi sa doom foofu noonu pour nga tàggat leen bu baax a baax. macha allah jaajëf yàlla na lépp barke. c'est vraiment plaisir déglu kàddu yi fi jotoon yëpp. naa Mansour dinaa bu ma génnee nii dans le message comme ça ñu dégg ko gis naa sa message. waaw dinañ déggoo yow incha allah ñoo far yow. Stylo Vision merci beaucoup. Golden merci à toi. et live bi fixé la woon rek xam naa dinañ ko jox gars yi rendez-vous rek le 28 incha allah waaw dinañ jox di daje le 28 décembre incha allah merci à vous et pour réserver ce ticket c'est 5 wooteel sur le 70 618 03 23 réserver ce ticket merci à vous et demain ñu ngi UCAD à l'université Cheikh Anta Diop nañu xaar à partir de 12h ñu ngi fa sur le billet incha allah merci à vous.